أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen jaajëfal fii ci suñu chaîne Baraka SC comme ni ngeen ko baaxoo xamee rek saa su nekk ci alxamis ñu ànd ak yéen ci vidéo yi informatique bureautique ñu nekkoon ci vidéo bureautique yi ñuy ànd ak yéen ci fichier Microsoft Office. kon nag duñ dañ di leen ñaan rek ngeen tasaare vidéo yi tasaare lien bi ci seen outils yi ngeen yor WhatsApp Facebook bëgg nañ ko daal ngeen partager ñu ko ndax mooy tax chaîne bi am doole kon ñu ngi leen koy ñaan bu baax a baax kon bu fekkee ne ni mbokk mi yaa ngi ñuy doog a dab ci suñu chaîne dañ lay ñaan rek nga bës bouton abonnement bi bës cloche notification bi nga xam ne vidéo bu bees bu nekk dañ ci mën a jot incha allah. kon di jaajëfal ñëpp xëy na bala ñoo tàmbali vidéo bi tey li ko concerne mooy naka la ñuy véhiculer ab image ci biir Microsoft Office ngir def ko ci format bi nga xamante ni noonu lañ ko bëggee parce que léeg-léeg booy bind ba ci yàgg da ngay soxla insérer benn image pour def ci sa logo ak yu mel noonu kon c'est très utile lu mënta ñàkk la ci nit ki pour mu bàyyi ko xel rawatina ki nga xamante ni day yëngu ci wàllu bureautique parce que bureautique xëy na tey dañuy xool rek ni ñuy jëfandikoo image ci biir ci ay format yu wuute bu ko defee beneen vidéo bi ñëwee ñu xool nu ñuy def ba dugal benn image ci ginnaaw ab texte mooy texte bi nu ñuy def ba jël image bi def ko ci ginnaaw image bi fekk du yàq texte bi ni mel waaye teewut ku xool dana gis image bi ci biir mu mel ni tey ku bindoon dara bëgg woon ne man maay propriétaire bi nu may def ba image bi ma yóbbu ko ci ginnaaw ak yu mel noonu incha allah loolu suñu vidéo bii di ñëw incha allah dañ ko ciy def incha allah kon tey suñu vidéo li mu aju rek mooy jox leen base yi ci image bu duggee ci Microsoft Office nu ñuy def ba mën cee liggéey incha allah waaye laata boobu dañuy tontu rek ci benn mbokk moo xam naa daf ñuy jokk di bàyyi xel nag kii bu baax a baax di bàyyi xel liggéey bu baax moom rek la ñuy jox li may bëgg a def nii mooy naka la ñuy télécharger vidéo ci YouTube sans autant que ñuy am benn application amuñu application waaye ñun dañoo bëgg a télécharger rek benn vidéo ci YouTube loolu nu ñu koy defee xam naa nag bu ngeen jotee kii bi bu ko defee ngeen tasaare li ñu ko rek loolu ngeen ñu mën a fay incha allah kon vidéo bi bu fekkee ne ni ñëw naa YouTube ci misaal par exemple ñëw naa YouTube vidéo bu mu mën doon nag bu xasee ba génn ci YouTube bu la neexee télécharger ko vidéo bu mu mën doon kon comme ñun dañoo am suñu chaîne dañuy dem ci chaîne Baraka gis nga Baraka SC am ñoo audience fi ñu toll nii daanaka soriwut ci barre de recherche boo defee Baraka SC bi moom moo la koy accomplir sax def Baraka SC comme suñuy vidéo ngi nii mbokk bu fekkee ne abonné ko nii ngay def rek da ngay bës bouton abonnement bi comme nii boo bëtee bouton abonnement bi ba pare da ngay bës lii moom la ñuy woowee cloche notification nga bës ko mooy tax vidéo bu bees bu nekk nga mën cee jot incha allah kon ñun par exemple suñu vidéo bi moom mooy 4e vidéo moom lañ mujjee def léegi tey jii par exemple ñëw naa bëgg koo télécharger lii image publicitaire la par exemple man ñëw naa bëgg koo télécharger te awma benn logiciel buy télécharger vidéo léegi moo xam ci portable laa yore wala boog machine laa yore li ci am solo rek mooy xëy na bu fekkee ni portable day soxla nga yóbbu ko ci mode boo xamante ni day wane ne yow daa ngi jëfandikoo portable bi comme kuy jëfandikoo machine loolu am na nu ñu koy defee waaye fii bu fekkee ne maa ngi sama machine bëgg a télécharger vidéo bi te amu benn outil benn logiciel moo koy téléchargement bi c'est naturel fii ngeen gis nii mooy lien vidéo bi gis nga lien vidéo bi moo nekk nii ci kaw lii moom mooy tudd lien vidéo bi nag ci laay ñëw fi tomb bi tàmbale tomb bi gis ngeen bu ngeen ko gis nga y bi fi mu nekk maanaam foofu lay taxawal curseur bi muy clignoter ma clic gauche jëmale ko gauche mooy ww yooyu ak lépp lu topp ci moom lay dindi bu ko dee remplacer ko ak ñaari lettre rek ñaari s laa koy remplacer bu ma ko remplacer ñaari s damay bës entrée kon pour bañ a fàtte fii boo xoolee vidéo bi li ci nekkoon fii ginnaaw y bi point moo fi nekk léegi nag yow point boobu li ko tàmbalee ci point boobu jëm gauche yëpp moom ngay supprimer remplacer ko ñaari s boo ko remplacer ñaari s da ngay bës entrée
bu bësee entrée moom day génn fii yóbbu la ci beneen place selon sa internet ni mu neexee rek fii la lay indi. bu la indee fii da nga koy xaar tuuti ba mu indi vidéo bi. bu indee vidéo bi comme nii gis nga vidéo baa ngi nii bu ko defee fii da ngay xool ban format nga ko bëgg a télécharger. fii da ngay xool ban format nga ko bëgg a télécharger bu dee man la dama koy bàyyi ci format bi parce que moom mooy ëpp qualité mais yeneen format yaa ngi fi yi ngay gis ni yëpp ay format bu fekkee ne da nga ko bëgg a def audio rek par exemple boo gisul li nga soxla nga xoolaat yëpp fi mu toll nii waaye conseillé wu ma la bii conseillé wu ma la parce que yii boo koy télécharger image bi rek mooy ñëw waaye son bi du ñëw léegi pour son bi ñëw image bi ñëw moom li ngay def mooy tànn ci yii bii pour audio la bu dee da ngaa bëgg a vidéo bi nga def ko audio. fii nag du vidéo yëpp ñooy nangu lool waaye comme vidéo yi mën na koo nangu bu ko defee man mën naa koo bàyyi ci qualité bi mu nekk nii rek mooy 720 bi mooy qualité bi gën a mag ci bi ma proposé ma bës téléchargement bu ma bësee téléchargement automatiquement damay jéem a ubbil benn fenêtre waaye en même temps day tàmbalee télécharger automatiquement day tàmbalee télécharger li nga xamante ni moom mooy vidéo bi après bu ma neexee ma delluwaat ginnaaw delluwaat ci ginnaaw comme noonu. kon mu ngi télécharger vidéo bi nii la def rek ba télécharger vidéo bi ba mu jeex waaw mu ngi télécharger vidéo bi nii léegi bu ko télécharger dangay gis ne waaw pare na bu pare boo demee fi nga denc vidéo bi fekk ko fa kon vidéo bi ñu télécharger ngi nii ko xoolee kon vidéo baa ngi nii kon noonu la ñuy télécharger vidéo ci YouTube bu fekkente ni amoo li nga xamante ni moom mooy logiciel pour télécharger ko loolu moom dama ko jox cadeau ci yi nga xamante ni moom ma doon interpellé ci wàllu yaakaar naa tontu naa ci question boobu. kon léegi ñu ñëw ci suñu leçon tey li ñu taxoon a jóg rek mooy naka la ñuy jëflante ak image ci biir Microsoft Office ci mboolem anam yi base yi laa leen di jox rek après boo toogee sa machine ngay def parce que dama leen di woon yoon wi après yéen bu ngeen taxee mën ngeen a xóotal xool li ngeen soxla ngeen def ko. par exemple fii ci insérer image lépp lu ñuy insérer di ko jëlee ci biti di ko dugal ci kaw feuille bi nii wala di ko jëlee fii ci ay forme di ko dugal ci feuille bi fii lañ koy jaaree ci insertion loolu waxoon naa ko ci vidéo yu njëkk yi. bu ko defee image tamit dafay am mën nga am image en ligne tamit mën nga ko am léegi ñun nañ essayer image en ligne sans autant que ñuy parcourir di jël image ci suñu machine nañ jël image en ligne dana am yu mu la proposé bu ko defee ñu xool bu ko defee ñu jël benn loolu nag boo amee internet lay doon boo amul internet doo ko mën a def waaye boo amee internet moom mën ngaa jël image bi ci anam googu am mu mel ni suñu internet moo xaw a yéex tuuti rek waaye dana ñëw xëy na waaw dana ñëw waaw li moom automatiquement bu ñëwee dana la proposer fii ay image par exemple image bi neex na ma dama koy insérer mu ñëw comme nii ma insérer ko mu ñëw waaw moom proposé na ma ay image yu bari naa jël bii rek benn laa jël insérer ko xaar ko mu ñëw dana koy xaar léegi automatiquement image bu mu mën doon bu ñëwee boo xoolee fii dana la yokkal benn onglet xoolal image bi moo ko bàyyee nii moo ko bàyyee onglet bii day dem waaye bu ma cliquer waatee ci image bi ñaari yoon onglet bi day ñëw fii image moo ko tax a jóg lii la mën nga cee def lu ne ci image fii mën ngaa wëlbati image bi mën nga koo kii lu ne léegi cat yi ngeen gis ni cat bee léegi nag pour image bi mën a nekk favorable ci yow li nga njëkk a def mooy da nga koy mettre à la disposition pour mu nekk ci kaw ligne bi pour boobu mën ngaa jël ci kii bi mooy disposition bii ni mën nga ko jël bu ko defee image bi nga xam ne léegi bu mbind amoon it image bi du ko yàqal léegi fii bu ma ko bëggee ndawal mën naa ko jaare fii pour ndawal ko par exemple mooy ci cadre yi xoolal boo koy ndawal nii mën naa yàq sa forme léegi nag li ma lay conseiller mooy image boo mën di dugal boo ko dugalee pare pour nga ndawal ko da ngay taxaw ci diagonale yi di ko xëcc muy dem ba keroog ni nga ko bëggee par exemple nii laa ko bëggee wala fii damay xool yan centimètres laa bëgg a jox sama image ma ñëw fii par exemple proposer par exemple 10 centimètres mu ko bàyyee image bi day jël 10 centimètres comme nii lii ci kii la bokk
ci ni ñuy gérer image ci biir Microsoft Office. gis nga lii ma def nii boo ko defut pour nga yóbbu image bi day xel di daw ci biir texte bi mais faaw nga kale ko comme nii ñëwal jël fii nga kale ko nga xam léegi image bi mën naa war ci kaw kii bi sax ci kaw texte bi te texte bi du jaxasoo. kon buñ noppee ci réglage yooyu bii benn réglage la ci réglage yi beneen bi yeneen réglage yi tamit bu ma cliquer fii ngeen gis nii mooy bu fekkee ne image bi fa ëppee kaw wala ëpp ci koñ yi mën naa ko dagg nii mën naa ko dagg xool image bi nu ma neexee ma def ko comme nii mën naa nekk. dangay gis ne image bi bu ma ko bàyyee nii bu ma ñëwaatee cliquer waat ñaari yoon ñëw fii daf may won ne image bi du woon lii mooy cosaanam a ngi nii lii yëpp ci image bi la bokk waaw mën naa ko ci dindi. loolu possibilité la yeneen possibilité yi tamit tey jii forme yi yëpp mën nga koo def image bi forme yi nga gis nii yëpp mën nga ko cee dugal image bi. xëy na lii ci PowerPoint bi lañ ciy gën a xóotal ak yu mel noonu waaye teewut bu fekkee ne dañu bëgg di dugal ay logo ci biir Microsoft Office bi dañuy soxla yu mel nii tamit. moo tax fii tamit ci biir ci fii ba léegi mën nañ fay dugg indiwaat yeneeni forme comme yii gis nga forme yi tey jii bu fekkoonte ne tey damaa bëggoon dugal image bi mu mel nii ci cadre bi damay cliquer rek mu ñëw bu ma cliquer jël ko lu mu def suñu image bi daa mel ni langue gum na de waaw nga yëpp am na doon yii ci forme yi bu la ci neex nga jël dama ko sélectionné bu baax comme nii yëpp am na day dépendre ci yow li nga bëgg a def lan la rek ñëw na sax léegi gis nga comme image maam yow yaay xool noo bëgg a réaliser sa image rek nga réaliser ko noonu yoon waa ngi nii après yéenay tànn rek lu lañ ci gënal ngeen def ko. fii tamit boo xoolee fii day concerner kaw gi ak tey ji ci misaal bu ma defoon nii gis nga image bi ni mu ko defee am na lu mu ci jël par exemple comme nii yëpp fi doon ni ay xeetu càmmalang la en tout cas daal mën ngeen koo découvert pour mën koo xam lii ay yoon la pour mën a maîtriser image ci biir Microsoft Office. kon mel nii bala ñoo guddal ñu ngi santaat ñëpp rek di gërëm ñëpp di wax ne wéy leen di abonné ci suñu chaîne Baraka SC di ko partager ngir chaîne bi gën a am doole loolu rek ngeen ci mën a jàppale. kon jërë ngeen jëf di wax waa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.